Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Salaamaaleykum couvre-feu ba jeex na maaleykum salaam agression mardi ay terminé ne kaay ne en tout cas ca Bourguiba de ak Gédo ak boulangerie jaune waaw jàppal ni nag agresseurs yi daal foofee la ñu nekk rek di def ko lu leen neex way Samba dama ne la agresseurs yooyee ñoo teree doxi kon askan wi seenu soxla ginnaaw nag ba président Macky Sall kon ni wàllum couvre-feu bi lée daal dinay jeex ngir relancer na kon wàllum koom-koom gi lée économie te gis nga ci jamono jooje mbas ma waaw libération yi ne kaay nee na mbas moo mene wàllaate gaa ngi gën a yokk de te ñuy dee tam ñu ngi gën a yokk nag laa la wax maa day tali waaw parce que nag ci ñetti fan lu tolloo fukk ak benn ci ay doomu adama ñàkk nañ seenu bakkan dañoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent dee ci ay kaa allahu akbar fanweer ak juróom ña nga soowee taas seen bakkan nañ ci xottu gerte sur sa année noo ñu nag Sénégal duñu dem parce que nag ñeenti doomu adama kon ñoo dee allahu akbar léegi nag ñi dee toll nañu kon ci téeméer ak fukk ak juróom benn laa la wax 116 morts fanweer ak juróom ña nga soowee taas grand place ne waaye ginnaaw covid te dee waaw suñu wàllum koom-koom gi lée musiba mbaa ba kuma kon maara diitali aar suñu moomeel naqarlu nañu nag ndorteelu campagne agricole bi lée chantage bi nga xam ne moom la opérateur u Sine Saloum yëlee daal di ko nekkee dama ne la xaalis fa dee moo leen gënal jiw ga moom la ñuy jël béykat yi nekk tiit ki nga xam ne kon tiit nañ ko ni le waaw moo tax nag ñu nga riir daal di kon wutali marché ya fa la ñuy wutee jiw de maa la ko wax te gis nga njëgal jiwu googee waaw ca luuma yi ma ngay dox ci diggante 750 ak 900 daanaka ñaari téeméer maa la ko wax de yéene kaa gi ne kumba am ndey kumba amul ndey gi nga xam ne nag maanaam moo am ci wàllum jiw googee dugal na kaw ga dee ci mitit malaise goo xam ne kon maar di tali Le Soleil yéene kaa ne Macky Sall ngeeg ay santé bees de 24 heures yéene kaa ne moo taxit vacances amul Macky Sall nee na ren vacances amul liggéey rek laas dama ne la juróom benn weer yoo xam ne Macky Sall nee na kon amul teggi tànk laa la wax maa la ko wax de natar ngir yëkkati waa nag suñu wàllum koom-koom gi lée Tribune yéene kaa ne doomu jàngoro ji de waaw moo tax nag ba vacances su gouvernement kon amul ren ji lée Direct News de Maître Oumar Youm de waaw dañu koo réglé ni montre moom bu la ne heure bii la heure boobee la sursaane kon de uute naag directeur ressources humaines de bu ministère de la santé Ibrahima Soukandé la Diouf waaw waaye daan na xënee dëkkal maar di tali dama ne la Souka Diouf moom Ibrahima moo tax laa lay wax nii ba médecin doctorant yooyee doon dem gerew waaye Ibrahima Soukandé la Diouf mi lée ana fu mu juddoo xanaa ca Fatick jege ñaale président Macky Sall la dee lu ko neex def Le Quotidien yéene kaa ne tubaab yi dee bañ defee lu leen neex ba nuppi waaw Sénégal tontu nañ leen de ubbiwaat nag wàllum jaww ji lay kon avion yi daw Ndakaaru Njaay jël Jóob dal nañ kon ci kaw espace Schengen ba waaw Sénégal dee ku leen ko timbax ñu rimax la ko tubaab yi nee nañ duñ fa dugg ñun tam nee nañ doo leen ci dugg loolay dëgg léegi se ko yéene kaa ne waa Gabon moom waaw nee nañu ñaar fukki réew ak juróom-ñaari tubaab yooyee Gabon duñ leen may visa loolay dëgg de yéene kaa gi ne xoolal ma consulat Sénégal ba nekk ca Milan gay waaw ay problème lu dul jeex looloo tax nag ba Amadou Ba ministre affaires étrangères te woo na ñëpp nee na ñëpp ñibbisil laa la wax consul ba ca boppam roxoyee baax nee nañ ko ñibbisil ñëw laaste nañuy taxatee suuf Sénégal ca diwaanu Sindia waaw askan wa ca boppam juróom-ñeent fukki hectare yi nga xam ne kon moom lañ jébbal may sa ngom nee nañ du ca dal Babacar Ngom de waaw Sedima gam jiite te coowul suuf sa ndengaleer grand place nee na waa Sedima de indi nañ ñoom tamit kon seeni preuve di ay firnde réew mi quotidien en tout cas bateau bii nga xam ne nag moo nekk ci biir géej gi te waa Turquie jox ñu ko dee ci Ndakaaru Njaay jël Jóob waaw wàllum courant bi contrat ba ca boppam lëndam lool Omar Faye leeral askan wi dee ci évidence Sénégal waaw nee nañu bateau boobee ci boppam kon moo war a ñibbi cay wàllum courant bi courant boobee Tribune yéene kaay nee na aar li ñu bokk ak ñoo lànk waaw daal dina ñuy naqarlu contrat bi nga xam ne moo dox ci diggante Sénélec ak Akilee la ñuy sàkku kay mooy ñu négocier waat nag contrat ba looloy dëgg de lii dëgg kay laaste mooy coowal licence de pêche ya waaw en tout cas ñii de seen kuréel gi la ñoom amee ndiir naqarlu nañu dee ni waa GPS taxawoo ndax amee ndiir rek ña mu àndal dee nee nañu waa GPS googee caxat-caxatee alalu askan wi la ñu def ñeen fukki at ak ñaar yi yëpp loolee la ñu dëkkee sans aucune transformation nag laa la wax maar di Italie critique yéene kay ne en tout cas suba dee la ñuy daaneel marché Sandaga yaa jum wala maa jum ma ne looloo am looloo tax nag fi mu nekk nii ba Paku Lambaay dee foo sànni matt mu takk gaa ñaa nga taxaw de dëgg la commerçant yooyee nag nekk ca Sandaga la ñuy naqarlu daal mooy taxawaayu Abdou Karim Fofana mi lee nee nañ dara nii
xanaa ci seeni kaw néew la ñuy jaar de réew mi quotidien ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ñu nekk ca camp pénal ak ca kutaan ca kaw la gae ñu ngi ci grève de la faim mardi tali Guy Marius Sagna waaw mi ngi woo na garde pénitentiaire yi lée ñu bañ a mititel ñooñee nga xam ne kon ay prisonniers la ñu Sud Quotidien Macky Sall dee keroog 2012 waaw ba mu faloo ak léegi ni lée lu bëree bëri lu ñu doon xaar ci moom yaakaar daa tas te moo ni gis nga deuxième alternance ba mu amee ca 2012 waaw yaakaar bëri woon na lool waaye France daal di xideen laa la wax dama ne la kaay ma limal leen Macky Sall ne woon dana jëlee nag maanaam ci mandat bi la juróom-ñaari at def ko juróomi at France daal di xideen moom Macky Sall ne woon état de droit liberté France daal di xideen Macky ne woon la patrie avant le parti France daal di xideen waa këram dong la ca dugal wàllum justice bi ne France daal di xideen dama ne la Macky Sall 2012 ba 2016 waaw lu tolloo ñeent fukk ak ñaar ci ay militant parti démocratique sénégalais dugal na leen ci biir kaso bi laa la wax allahu akbar la ilaha illallah dama ne la coowal Ndiaga Diouf a ngi ni lé 2011 waaw ñu bàyyi mu sedd Macky Sall laa lay wax nii bàyyi ba mu falu Barthélémy Dias dem ànd ak Khalifa Sall kon ci maire bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop ñu yëngalaat dossier Ndiaga Diouf ba kaaw Khalifa Sall ngi ni lé 30 mars 2018 mu tëj Khalifa Sall juróomi atu yàlla ci kaso bi lé amaatu ko juróomi million ana tracté bien mal ak Karim Wade kese ak Pape Mamadou Pouy ak Ibrahima Abou Khalil Bourgi bii boo lañu àtte tëj leen te nee nañu woon ñaar fukk ak juróom ci ay personnalité de France daal di xideen cay Macky ne woon dana wàññi gouvernement bi te def ko ñaar fukki ministre ak juróom France daal di xideen cay Macky ne woon danañu indi coppite te conseil constitutionnel France daal di xideen cay Macky dugg ca assemblée nationale gële jëlee groupe parlementaire 10 yóbbu ko 15 cay Macky coowal faux billets yi lée ak député Macky Sall bi Seydina Fall Bougazelli fan la mujjee France daal di xideen cay Macky coowal pétrole baa ngi ni lée ak Aliou Sall mi dana xam ak ñoom Franck Timis ana fan la mujjee France daal di xideen cay Macky Sud Quotidien coowal scandale yi kon ci Macky Sall ba mu ñëwee ak léegi ni lée la ko jeexalu ko maa la ko wax cay Macky réew mi Quotidien coow la am ca port autonome de Dakar de waaw lu tolloo fukki milliards ak ñett daal moo dox ca diggante liggéeykatu port yoo yee ak nguuru Sénégal 13 milliards la ilaha illallah cay man milliards yi de bari na waaye nag xoolal milliards yi ak lu ñu bari du tax ñu fàtte pétrole bi de parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.